أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي نوغي لين دي نوي دي لين زيارة دي لين بالو حق te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddis al yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man su'ila an ilmin fa katama uljima yawma alqiyaamati bi lijaamin min naar rawaahu abu daawuda wa tirmisi wa qaala xadiisun xasan abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man su'ila koo xam ne laajeef na ko an ilmin ci xam-xam fa katamahu te mu nëbbu ko uljima kon laabeef ko yowmal xiyaamati ci bis penc bi lijaamin ci laab min naar ci sawara koo xam ne def ko laaj xam-xam mu nëbbu ko léeralu ko ëllëg yowmal xiyaam danañ ko laabi sawara loolee nag ak tëkku la gu màgg jëm ci koo xam ne ma ngay nëbb xam-xamu sharia la ca waay xamul te ak xamam ko yitteel ko ngir lan lu mën a jaamoo yàlla borom bi subhaanahu wa taala def ay santaaneem la ko ca leerul mu jug di ko laaj yow moom ko laaj yëllul benn yoon nga di ko nëbbu ndegam xam nga ko rek loo war a leeral la gannaaw borom bi subhaanahu wa taala moo wax ñi xamul nañ laaj ñi xam kon dafay yell ki nga xam ne xamul ba jëm ci ka nga xam ne yàlla dénk na ko xam-xam di ko laaj kon la yàlla ca ka xam mooy mu leeral ko rek waa nag loolee muy laaj te muy lu mu war a jariñoo di lu am jariñ nga nëbbu ko ëllëg yowmal xiyaam lii mën naa dal sa kaw muy ñu laabi sawara yow mi nga xam ne def nga loolee muy nëbb nga xam-xam bañ la laaj te nga xam ko man koo leeral kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne yàlla dénk na la xam-xam lañ la laaj te nga xam ko la yell mooy nga leeral ko yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh